Sénégal Info TV la Chine. ñoom ñëpp dañuy faatu. barke yonenti yàlla Muhammad laa lay giñal man procès bi yàlla suñ borom moo ma ko wàññ. moo tax ku naan procès nangam di sikkal ak def yëf ñoom ñëpp dañuy faatu. barke yonenti yàlla Muhammad laa lay giñal procès bii ku koy gàllankoor te muy dëgg ci yow fitna ci ngay dee te da ngay faatu man xam naa li may wax man am naa lu ma gis. da ngay gisaat ay faatu. gis nga ñii nga gis ñu mel ni luy contour. dama laa waxoon na la ñooy wax ba dugal seen bopp. dëgg la léegi dañuy wax ba faatu. samay wax nag day mel ni lu xoromu. waaye danañ ci yegg. yaa waxoon ni Sonko du tëj kenn vraiment donc ñoom ñooy wax ba tëjlu seen bopp tey boobu nga wax dañuy wax ba faatu. de dama cee gis ay dëj dama cee gis ci ñoom ay soq te mooy dëgg. ci opposant yi. dama cee gis ñoom seeni jabar génn di weerante ba wàllum yoon am ci. moo tax léeg-léeg ma gis kuy attaqué Sonko wala Jomaay ma ne ko tee ngaa lijjanti sa kër gi man yàlla suñ borom daf may wan lu ma bëgg a xam dama koy xam. loolu yàlla ma ko may de. ci wàllu seet dëgg la. ci seet nii Sénégal benn giskat la fi yàlla teg ci jamono ji muy Serigne Mara Niass muy man mii li tax ma koy wax du dara dama koy sante yàlla mi ma ko jox. bi mu nee Jomaay yaay président dafa taxaw ne maay président. bi mu ma xamalee na ma yaa koy yor. heure bu ma ko mënatul man mi leen wax loolu kay danañ ci yegg ay faatu. kaso yi li gën a sedd ci ñoom ku dem ci kaso gi da ngaa noppalu santal yàlla. bi ngay mujjee génn da nga waxoon ay kilifa yu bëri yoo xamante ne dinañ leen di jàpp ci ginnaaw bi am na ay kilifa quand même yu nekk ci kaso bi vraiment donc bu ma cité Lat Diop cité Farba Ngom cité Tahirou Sarr wax dëgg yàlla bëri na ay kilifa yoo xam ne ñu ngi ci kaso bi ndax dafa koy waaj a génn sax bëgguma xam nga nag bëgguma sax di développé ci ñooñu ay mbir ndax man réew mi ma ñor ak Sonko. ndax dafa desaat yeneen kilifa yu war a dem kaso. yu war a dee. waaye sëñ bi déet waay. nga naan ma kaso. Sénégal Info TV la Chine.